أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo yeeyoo sant di dimbali ku ci moom di jéggalu di musu ci moom sunu ayi bakkan ak sunu ñaawteefu jëf di wax ne képp ku yàlla jubal kenn mënu laa dëngal waaye képp ku yàlla dëngal kenn mënu laa jubal di seede ne amul lenn lu ñu war a jaamu ngay andi njariñ ñàkk jaamu ngay andi lor ku dul borom bi subhanahu wa taala di seede ne Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na ko yàlla dolli xeewal ak mucc li wax ne jaamu yàlla yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem desiwaat nañ ci sunu émission yi di ne mooy koor mooy sunu mbégte ñu nekk ci mbokkum jullit bu jigéen bi ba tey ci julli ginnaaw bi mu jullee li nga xam ne moom mooy tisbaar waaye mu daal di julli li nga xam ne mu def yi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw tisbaar waaye mu julli li nga xam ne moom mooy julli tàkkusaan ginnaaw bu déggee noddu tàkkusaan bi mu daal di wax comme li nga xam ne moom la noddukat bi di wax mu daal di ñaan comme ñaan bi ci rot bi ñu waxoon ci émission bi jiitu mu daal di julli li nga xam ne moom mooy ñeenti raak njëkk farata bi comme ni mu rote jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala mu wax rahimallahu imra'an salla qabla al asri arbaa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yal na yàlla yërëm nit ki nga xam ne julli na ñeenti raak njëkk li nga xam ne moom mooy julli tàkkusaan topp mu julli li nga xam ne moom mooy julli farata bi mu ne waaye yow mbokkum jullit bu jigéen bul fàtte say askar yi nga xam ne moom moo rot ci ginnaaw julli waaye topp nga daa di jóg nag daa di préparer li nga xam ne famille bi dinañ ko soxlawoo ci li nga xam ne moom mooy ñam waaye yow mbokkum jullit bu jigéen bul ëppal ci loolu waaye bul yàq comme ni nga xam ne noonu lay xewe ndax koor dafa waroon a nekk loo xam ne dépasse yi day wàññeeku waaye balde li fi nekk moom mooy dépasse yi day yokk ndax dañuy mébét a togg lu nekk ñun daal bu dog jotee lu ne dinañ ko teg dinañ teg yu saf suukar waaye dinañ teg yu saf xorom lépp nag benn biir mënu koo boole kon bu boobaa yàq mi ngi dugg te yàlla dafa tere ci nga xam ne moom mooy yàq ndax nee na bu leen yàq ndax yàqkat yi ñooy mbokk saytaane yi donte saytaane dënk nañ ko ci weer wi waaye boo bokkee ci yàqkat yi da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñooy mbokk saytaane mu ne waaye na nga taxaw ci lekk goo xam ne moom mooy mat ci waa kër gi ak ñi nga xam ne ñooy ñu woor nga taxawe toogu boobu ci nga am yool boo xam ne yool bu màgg la waaye ci biir liggéey boobu ngay def na nga soxlawoo li nga xam ne moom mooy déglu alquran ak déglu li nga xam ne lu lay jariñ la ñu mel ne ay audio islam ay audio yoo xam ne ci waaraate la waaye ay audio yoo xam ne yu lay fàttali la li nga xam ne moom mooy kàddu borom bi waaye njëkk timis di jot ngay dogkat woorkat yi di xaar li nga xam ne moom mooy nodd bi mu ne ñun ci foo xam ne nit ñi dañuy xeemeem ci lekk gi di yàkkamti egg ci lekk mu ne buñ fàtte di ñaan ci foofu njëkk ngay dog te ñu bari dañ koy daal di sàggane te comme ci jamono jooju jullit bi bu ñaanee kenn du delloo ñaanam ndax borom bi ñaanu ki woor da koy nangu kon jullit bu jigéen bi bul fàtte topp
topp wàllum ndogu bi ba nga xam ne dangay fàtte yittewoo li nga xam ne moom mooy ñaan waaye ñaanal sa njaboot ci waxtu woowu na heure boobu waxtu ñaan la mu ne bu ñu noddee dinañ balaa noddu sax kon dinañ sopp ci nga dog ci xadis boo xam ne jële nañ ko ci yonent bi mu ne nit ñi de duñu deñ di am yiw fekk ñi ngi yeexa li nga xam ni gaaw a dog di yeexa xadd duñu deñ di am yiw te yow mbokk mu jigéen bul fàttee sàggan ci wax li nga xam ne moom mooy bismillah ci booy dog njëkk ngay lekk del wax bismillah ci bi ngay dog ci sa tàndarma waaye na nga baamtuwaat li nga xam ne moom mooy li noddukat bi di wax ci nga ñaanal yonent bi li nga xam ne mooy maqaamal mahmud ci ak nga amaale li nga xam ne moom mooy ram ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dinañ jendeeku ci ñu bari ci kër yi njëkk ñuy dog dañuy yittewoo yeneen dañuy yittewoo moom mooy teg ay taabal yu mag yoo xam ne ay xeetu lekk yu bari ñu ngi ca lekk yooyu dinañ ko topp ba nga xam ne ñenn ñi dina leen tax ñu yeexe li nga xam ne moom mooy timis waaye ñenn ñi sax dañuy faat waxtu wi yépp bañ kaa julli ci li nga xam ne moom mooy waxtu wi ndax topp li nga xam ne moom mooy xeeti ñam yooyu ñu teg te lépp duñ ko jeexal ci lekk bi mu ne yow mbokkum jullit bu jigéen nekkal koo xam ne dangay tàmmal sa waa kër ci topp yàlla nga taxawee li nga xam ne moom mooy bañ a nekk ñoo xam ne rek danga leen di jox ñuy lekk rek danga leen di yafal bàyyi leen doo leen wax ne jógli leen waaye nga bàyyi leen ñu mën a jaxasoog li nga xam ne moom mooy ay moy waaye loolu de danger bu mag la ci jullit bi jigéen bi mu ne na nga fàttaliku li nga xam ne moom mooy askar yi rot ci booy dog boo dogee ba pare comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci li nga xam ne moom moo rot ci moom jóge ci Abdullah ibn Omar yal na ko yàlla gërëm mook baayam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana nekk di wax de suy dog mu ne zahaba samau wa talatil xuruq wa sabatil ajru insha allah rawaahu Abu Daawuda mu ne lii la yonent bi wax su lekkaan tàndarmaam ba pare ba naan ndox mar bi de dem na waaye siddi di daa dinay tooy waaye sax na li nga xam ne moom mooy yool bi su dee soob na borom bi subhanahu wa taala kon ñaan gi bu ko kenn di fàtte buñ yàkkamti ba fàtte ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi wax te daana wax ñaan bi tamit alhamdulillahi allazi at'amana wa saqaana wa ja'alna muslimina mu ne yow yàlla ñoo ngi lay sant yow mi nga xam ne yow yaa ñu leel waaye yow yaa ñu nàndal waaye yaa ñu boole ci li nga xam ne moom mooy jullit ñi ndax loolu dafa nekk ñaan boo xam ne ñaan bu am solo la ndax man ngay nekk nii ne man kat ci jullit ñi laa bokk te am na jëf yoo xam ne du jëfu jullit kon jullit bi war nay ñaan di bokk ci li nga xam ne moom mooy jullit ñi mu ne ginnaaw bi nga dogee ba julli timis ba pare na nga daal di def say askar yi nga xam ne moom mooy ngoon yi topp nga julli ñaari ràkka yi nga xam ne sunnatu rawatib la diggante timis ak gee nga daal di yow woorkat bi nga daal di def lekk li nga xam ne moom mooy ñamu li nga xam ne moom mooy ndogu topp nga soxlawoo ci njariñ ci jàng ci Qur'an comme ni ko saxaaba yi daan defe waaye ngay nettali say doom ci geer yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam geeroon na ko ànd ak saxaaba yi di leen nettali ay xissa waaye bañ leen a bàyyi ñu doon ñoo xam ne ñun boyal lañ rek nekk ci télé bi di seetaan yoo xam ne ñu leen amalu njariñ la ci seen diine waaye ñu bañ a nekk ay yaay yoo xam ne yuy yafal lañ rek waaye duñ leen yar ci yar boo xam ne yarub ruux la ak yar boo xam ne yarub xol la
bi nga xam ne moom la jullit bi di yaroo pour mu mën a dund bañ a nekk comme bàyyi ma di lekk ka naan. mu ne ginnaaw loolu na nga jóg daal di def li nga xam ne moom mooy tarawix muy julli naafila. wér na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man xaama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. mu ne ay imanan billah ma aadahu min alsawaabi li qaa'imin wa ihtisaban ay talaban li sawaabillahi liman ya'milu ala adaiha riyaan wala sum'a wala xayra salika. mu ne wér na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku taxaw weeru koor ci ngëm yàlla ak sàkku tuyaaba mu ne ñu jéggal ko li nga xam ne moom la jiital. kon weeru koor dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy julli li nga xam ne moom mooy tarawih. donte jullit bi war na tàmmal boppam koor ak ñàkk koor yépp muy tàmmal li nga xam ne moom mooy julli li nga xam ne moom mooy ay naafila ngir mu bañ a nekk koo xam ne farata rek lay julli di am yoo xam ne ay dolleel la yoo xam ne dina la tax a jege li nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala. mu ne imaan bi lan lañ ci jublu moom mooy joxeel li nga xam ne moom mooy yoolu ñi nga xam ne mooy taxawkat yi. mu ne sàkku li nga xam ne moom mooy tuyaaba moom mooy sàkku ci yool ci borom bi ci joxe lim la sant ci lu dul gisal waaye su dul déggtal ci loolu. mu ne bokk na ci sunnay jigéen ñi mooy julli ci këram mu julli ci biir këram ndax mu julli ci biir këram julli ci biir néegam moom moo gën mu julli ci ëttam waaye mu julli ci ëttam moom moo gën mu julli ci jàkka ji. mu ne waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tamna'u imaa allahi masajidallahi wa buyutuhunna xayrun lahun. mu ne bu leen teree jaamu yàlla yu jigéen yi jàkkay yàlla yi waaye ñu julli ci seen kër de moom moo gën julli ci seen kër moom moo gën. kon jullit bu jigéen mu julli ci këram moom moo gën ndax bu dul dara sax mu mën a tàmmal ay doomam yu jigéen ay doomam ci wan leen ne moom kat day julli ñoom ñu tàmmoo ci moom di julli ndax bari na ci li doom ju ndaw di gis li yaayam di def loolu lay def bu yàggee daf koy tàmmu ba xam ne bu ca tollee kenn du ne ko kaay def ko ndax bokkoon na ci li nga xam ne moom la tàmm. mu ne waaye tarawih boobu limam nag de moom mooy fukki rakka ak benn. mu ne ngay julli ñaar di sëlmal moo xam nga julli nga guddal li nga xam ne moom mooy njàng mi wala mu ne waaye nag bul gaawal jàng mi bul gaawal li nga xam ne moom mooy sujjóot yi ba mel ni baaxaañ boo xam ne day cof. mu ne jullit bu jigéen na julli tarawih man na julli tarawih ci jàkka ja waaye su ko jullee ci këram moom moo ko gën. mu ne na julli ci ginnaaw imaam boo xam ne ku am baat bu neex la ngir mu jeexital ci moom ci xolam ak ci li nga xam ne moom mooy ay cëram. kon jullit bu jigéen bi bu amee doom joo xam ne mën na ko jiite ci Qur'an mokkal na Alqur'an wala mokkalu ko sax waaye am na lum ci jàng lu bari ba mën a jiite na jiite waa këram ci këram ngir mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yonent bi wax ne julli ci seen kër moom mooy li gën. waaye yàlla bu subhanahu wa taala wax ne wa isa tulliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun sootu Anfaal. mu ne ñoom de jullit ñooñu suñ jàngee ci ñoom sañi aaya muy aaya borom bi subhanahu wa taala mu ne da leen di dolli li nga xam ne moom mooy ngëm waaye ñoom de ci seen borom rek lañuy wàkkillu. kon jullit daal ci boromam rek lay wàkkillu su jàngee Alqur'an day yokku ngëm yàlla waaye ci boromam rek lay wàkkillu. yàlla waxaat ci beneen aaya ne isaa tulla alayhi ayatu rahmani xarru sujjadan wa bukiya. mu ne bu jàngee li nga xam ne moom mooy aayay borom bi
ñu daal di rot nekk way di nekk ñu sujjoot waaye yamuñu ci sujjoot boobu dañuy jooy ndax di torox li nga xam ne moom mooy seen borom. ginnaaw loolu buñ jógee ci julli boobu waaye mooy na bul sëlmal lu dul ne imaam dafa sëlmal ndax ñu bindal la yoolu ki nga xam ne moom mooy xiyaamu layli bu mat. kon kii nga xam ne imaam daf ko jiite ci jigéen ñi ak góor ñi ñëpp waaye bu mu yàkkamti ne julli gi kat dafa yàgg ba ma ne naa dagg julli gi, déedéet na julli ba julli gi jeex mu wiitar ànd ak imaam topp mu sëlmal. waaye bu sëlmalee bu mu ca yam de, bu sëlmalee wiitar na ñaan bi ne subhaana malikul hudus mu jàng ko ñetti yoon. kon jullit bu jigéen bi daal bu mu yàkkamti julleem ne imaam kat julli gi dafa yeex bam ne na sëlmal te sëlmalul, ndax ci topp imaam googu rek dina ci am yoolub li nga xam ne moom mooy xiyaamu layli bu toppee imaam ba mu witar topp mu sëlmal daal di wax ñaan googu ñetti yoon. kon tey fii la ñuy taxaw, waaye ci taraawix boobu ba tey am na benn yeete mu ne yow jigéenu jullit bi bul génn jëm ci jàkka ji ci génn boo xam ne dangay génne sa taar, waaye bul génn di def tabaruj comme ni yàlla bu subhaanahu wa taala wax ne wala tabaruj na tabarujal jaahiliyal ula. mu ne bu leen génn woy wéreen njëkk ña, waaye nee na bul def parfum boo xam ne day xeeñ li nga xam ne moom mooy góori jàmbur yi. bu boobaa dangay bokk ci day nekk li nga xam ne moom mooy yàq bu mag. boo jógee jëm ci jàkka ja bu sol sa yére yi gën a rafet, waaye bul def benn maquillage, waaye bul def lenn parfum boo xam ne day xeeñ góori jàmbur yi. mu ne ni ki jàkkay yàlla yi nekk palaasu jaamukaay yàlla la, waaye nekkul ay salon yoo xam ne dañ fay yóbboo li nga xam ne moom ma ay taar. kon fii la ñuy taxaw ci sunu das tey di leen nuyuwaat di leen siyaarewaat di leen baalu àq di leen bala àq di wax ne wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.